Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu ngeen gisee ma téye micro bi day bizarre un peu si yéen mais c'est juste que dama seetlu ne boo teewee micro bi qualité son bi day impeccable. tey nag lan la ñuy wax loo xam ne ñu bëri dañ koy poser question en plus dañ may envoyer message WhatsApp surtout si groupe bi donc bu ngeen bëggee intégrer groupe WhatsApp bi directement lien bi mu ngi ci description bi donc groupe bi nag damay publier ay actualité ak ay des fois actualité ci wàllum crypto-monnaie des fois ak souvent abonnés yi questions yi ñuy poser nga xam ne ñëpp presque dañuy jànkonteel problème bi. Voilà les gars donc après loolu dañuy dem directement wax ci problème mu frais de rejet Diamond donc ñu bëri ñuy jànkonteel problème boobu noonu déjà avant tout dañuy wax lan mooy frais de rejet. Frais de rejet mooy par exemple nga bëgg a fay dara luy jaayee par exemple ci internet bi par exemple Alibaba nga bëgg faa fay loo xam ne 30 000 lay jar alors que sa carte dafa am 30 000. te loolu day amaale ay frais par exemple day amaale ay tuuti frais léegi frais yi par exemple mën na nekk 1000 francs wala 1500 voire 1000 francs ou 1500 donc bu fekkee da ngay def benn paiement mu am frais yi tuuti sa solde matul alors day obligé defal la solde insuffisant si lay dagg frais de rejet muy 200 francs alors ñu bëri nag loolu mën na bañ a nekk dara si ñoom. Frais de rejet 200 yi ñuy dagg mais buñ ko dajalee ba mu bëri 1 l'argent plus 1 l'argent égale 2 l'argent te du fekkee dañoo dajale ay milliers de fois 200 yi ñuy dagg donc dafay xaw a bëri. d'après waa Diamond nag nee nañ ñoom frais de rejet yi du si ñoom mais par contre waa Visa nee nañ ñooy dagg frais de rejet 200 yi seetlu naa ni frais de rejet nag du si Diamond kese mais yenn carte bancaire yu bëri am nañ ay frais de rejet. comme yu si mel ni ay du ma tudd sax ay tour yu bëri donc ay UBA ak yooyu je sais pas si am na frais de rejet et tout mais am na ay yeneen banque yoo xam ne am na frais de rejet parce que sànq doon naa def ay recherche avant may mën a def vidéo bi donc frais de rejet nag ñoom nee nañ c'est tout à fait normal parce que waa Visa ñoo koy dagg mais j'aimerais bien que ñoom ñu gën a transparent si côté boobu parce que clients yi toujours dañuy soxla transparence maanaam ñoo xam ne dañ leen di wax nangam sangam lii moo waral lii moo waral lii toujours client bi loolu lay soxla mais bu fekkee ni da ngay ñëw sa compte essayer ay paiement ñëwaat def sa benn recharge ñu dagg ci ay 200 yu bari yoon parce que loolu man mës na ma dal parce que souvent excusez-moi paiement iCloud yi sa compte bu amul wala paiement Netflix yi ku nekk bu daggee dagg alors que amul solde boobu ci sa compte dañuy dagg ay 200 successivement donc bu ñu ko daggee successivement 200 yi nag mën nga recharger par exemple une somme minimale boo xam ne 3000 la nga ñëw fekk ñu dagg ci ay 200 ba 3000 yi des 700 wala 100 francs loolu moom c'est vraiment extraordinaire. d'après nag recherche yi ma gis ci Google nee nañ frais de rejet yi bu ñu ko daggee ba mu mat 20 € rek moom mooy plafonné comme ça duñ daggaat par exemple ci journée ci benn paiement. excusez-moi si benn paiement buñ ci daggee frais de rejet ba mu def 20 € rek du kii c'est vrai que 200 bariwul nag mais dara la parce que xaalis booy fay si internet bi même 1 centime ça compte donc même bu dee 1 franc ça compte donc nag frais de rejet yi lu metti la c'est pas xaw ma nan la ñuy def ba résoudre ko mais je pense que ça sera toujours continuel alors léegi nag nan la ñuy def ba moytu frais de rejet yooyu noonu. li nga war a def ba moytu frais de rejet yi mooy par exemple sa carte foo ko dugal pour fay ci internet bi vérifier ba xam sa solde correspondre na ak li ngay fay maanaam nga xool ba xam ndax li ngay fay ak xaalis bi nga ci dugal ñoo tolloo wala li ngay fay sax xaalis bi nga ci dugal moo ko ëpp maanaam boo waree fay 5000 fii au minimum amal 6000 ci sa carte wala 7000 wala lu ko ëpp parce que loolu moo gën après ñu lay dagg ay frais de rejet. frais de rejet yi bu consécutif dafay cumulé wu day dajaloo ba pare nekk xaalis bu bari boo xam ne mënoon na xëj feneen léegi pour bañ loolu balaa ngeen di def benn achat dee leen vérifier ba pare ngeen def conversion bi maanaam xaw ma nan laa koy waxee convertir nan laa ko mën a waxee ci olof léegi bu ngeen ko mënee wax ngeen wax ma ko ci commentaire yi ma xamaale ko il faut ngeen convertir ko ba nga xam ne xaalis bi day méngoo ak li ngay fay nga xam ne du am benn problème
deuxième solution bi aussi bu fekkee carte bi da ngeen koy utiliser ni usage juste comme ça éviter leen di si recharger ba pare di ko si bàyyi parce que des fois yenn application yi wala sites yi dañuy essayer di prélever ay soldes ça dépend aussi ni ñu koy utiliser dañuy essayer di prélever ay soldes une fois que carte bi enregistré wu na si plateforme bi ak ay sites yu mel ni comme PayPal boo enregistré foofu carte dañuy soxla carte bi am solde parce que sans carte bi am solde du mën a dugg ci plateforme yooyu ñuy wax PayPal ak yeneeni plateforme yoo xam ne dañuy soxla carte bi am solde pour ñu mun ko dugal ci seen plateforme donc c'était ça. léegi solution yi bu nekkee noonu toujours dama leen di wax ngeen suivre chaîne bi suivre ma Instagram aussi peut-être bientôt pourquoi pas ma recommencer def TikTok yi et tout donc merci, on se retrouve à la prochaine, ciao.